أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الخلق أجمعين، سيدنا ونبينا محمد وآله الطاهرين الطيبين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. mbokk yi ñu jàkkaarloo ci seen chaîne Leral Plus TV, ñu ngi leen di nuyoo bi ñu yàlla boole di am mbégte ak kontaan di dellu siwaat ak yéen ci seen vidéo de la semaine. tey nag ñu fas yéene waxtaane juróom ñaari mbir yoo xam ne ku tardé moo la tardé mooy tax nit ñi di échec ci seeni projet li ëpp nga xam ne ñoom ñoo koy defal seen bopp. waaye balaay boobu yow mi nga xam ne yaa ñuy seetaan te abonné goo ñu ngi lay ñaan nga bës abonné, parce que gis nañ ne ñi buñ xoolee vues yi day bëri lool mais ñi abonné day néew. te maanaam bës abonné kese kooku du la jëlal benn temps, du la jëlal sax benn seconde. kooku yomb na trop, ñu la koy ñaan balaa ngay continuer rek nga abonné incha allah. kon léegi juróom ñaari mbir yooyu lañ fas yéene waxtaane. ñun ñëpp toujours ñi ngi gëstu yan yoon la ñuy aw ngir mën a génn ci dund bi. en tout cas képp koo xam ne am nga ambition, bëgg nga dara, yaa ngi gëstu nan ngay def ba génn ci, nan ngay def ba réussir sa dund, nan ngay def itam ba dund bi gën a nekk sa njëriñ. kooku ku nekk bëgg na ko. waaye ñu ci bëri nag dañuy lott ngir mën a atteindre seeni objectif. waaw mun nga ñàkk a échec, mais pour nga réussir mu jafe trop. loolu nag am na ay mbir yu sew, ay sew-sew yoo xam ne li ci ëpp moom moo ñuy téye, moo ñuy gàllankoor te duñ ci bàyyi xel ba duñu réussir. bi ci njëkk mooy ci sew-sew yooyu mooy cat dana téye nit lu bari mu bañ a réussir. defoon nañ benn vidéo ci 10 signes yi nga xam ne mooy wane ne yow mii cat dala topp. boo xoolee bëgg nañ koo suggérer incha allah, comme ça nga seetaan ko. cat dana gàllankoor nit ci lu nekk. mën na cee rek bañ a bàyyi xel, loo dugg mu yàqu, loo yaakaar mu tas. niki noonu tamit projet boo bëgg a song, xëy na sax mën ngaa dem ba sori ci waaye doo ko eggali, loo commencé doo ko eggali. yooyu yëpp cat dana ko def. kon loolu bokk na ci liy gàllankoor nit ba du tekki. bu ñaareel bi mooy nouvelle technologie yi. baril lu ñuy nekk suñ téléphone, baril tamit lu ñuy nekk ci réseaux sociaux yi. réseaux sociaux yi nekk ci guddi ak bëccëg. whatsapp bi saa buñ duggee maanaam saa bu ne yaa nga ci. maanaam boobu aspect négatif bi lañ jël, waaye am na aspect positif. ki nga xam ne moom ci lay liggéey, ci lay siiwal am njaayam, ci lay waxtaan ak ay client am ci whatsapp wala facebook wala yeneen réseaux sociaux yi, moom da cay liggéey, kooku waxuñu ko. waaye ki koy def nga xam ne moom lim ci jublu rek mooy loisir, kooku nga xam ne toujours mi ngi ci guddeeg bëccëg suba ak ngoon, amoo benn temps bu dul nekk ci whatsapp bi. loolu non seulement day wàññi say xalaat, maanaam la nga waroon xalaatee, na nga waroon utiliser sa xel di xalaat lu lay avancer loo doo ko mën a defati. day dem ba mujj sax nekk dorog ci yow. kooku bokk na ci li tey avancer nit. ki nga xam ne saa bu yeewoo la muy njëkk a xool mooy téléphone am, bokk na ci sabab yi nga xam ne dana tere avancer nit. moo tax benn boroom xam-xam waxoon ne boo xëyee balaa ngay laal sa téléphone ne la wóor ne def nga 10 tâches yoo xam ne na nga def 10 tâches yoo xam ne da nga waral ci sa bopp 10 tâches yoo xam ne danga koy def avant ngay laal sa téléphone. kooku boo demee ba mu nekk habitude ci yow, bi maanaam dana dem ba sa utilisation ci téléphone ak réseaux sociaux yi, kooku dana wàññeeku. waaw bu fekkee lañ cee def du farata. am na ñu bari nag ci la ñuy liggéey di ci am xaalis et tout, loolu lu baax a baax la, lu am solo la. waaye nag nañ moytu aspect négatif bi. léeg-léeg aussi da nga liggéey sonn ba liggéey ba sonn ci liggéey bi, nga ne xaaral ma noppalu tuuti. nga xam ne léegi yow durée bi ngay def, temps bi ngay def ci réseaux sociaux yi, maanaam day delloosiwaat sa xel, nga fàtte coono yi ak loolu, nga delloosiwaat ci sa liggéey. kooku tamit aussi dara nekku ci. waaye jàppal ne deuxième aspect bi nga xam ne mooy teree avancer nit ñi mooy téléphone ak réseaux sociaux yi ak mboolem nouvelle technologie yi nga xam ne dañ koy jëfandikoo ci façon bu négatif. kooku da ciy dugg. ñetteel bi mooy ay jeu sorewut ak nouvelle technologie yi ba léegi, mooy jeu électronique yi nga xam ne ñu ngi koy def léegi. moo xam yow wàllu football bi nga intéressé wu, wala mboolem façon jeu boo xam ne yaa ngi ciy def rek ba mujj nekk loo xam ne daf lay gàllankoor ngir nga liggéey wala ngir nga def say jaamu yàlla wala yooyu. su boobaa loolu dana la tere avancer bu baax a baax a baax a baax.
troisième bi mooy tayal nag li koy waral bokk na ci réseaux sociaux yi day tayalloo nit. Nouvelle technologie yi aussi di ko jëfandikoo gu ëpp day waral ñu tayal te tayal nag bokk na ci li gën a am solo li gën a yéeme ci li nga xam ne mooy tax nit du avancer waaw loo waroon def lépp loo def maanaam boo tayalee lépp loo xam ne looy def la maanaam day rëy ci yow day diis ci yow day jafe ci yow bokk na ci yi nga xam ne seytaane da koy def ci nit ngir maanaam am ci moom li mu bëgg maanaam di la miin tayal mooy indi procrastination lépp la war a def léegi nga ne xaaral ma xaar ba si kanam am naa temps seytaan di la gëmloo ne am nga temps yow tamit nga di ko ci jàppale ba loola doo ko def nga toog ay fan doo ko def wala suba ba ngoon nga ngay waaj benn affaire doo ko def kooku bokk na ci tayal doonte sax loolu tamit cat dana ko def bëgg a def dara te mënoo koo def kooku cat dana ko def mais tamit parensaay tayal lay doon mais du nekk cat loolu jar na bàyyi xel kon tayal baaxul li koy indi nag ku wax nañ ko sànq nouvelle technologie yi ak nekk ci réseaux sociaux yi wala nekk ci loo xam ne amalu la njëriñ boo tàmmee di def lu la amalul njëriñ bu boobaa da ngay tayal ci li lay amal njëriñ bi ci topp mooy yàkkamti gaawantu maanaam bañ a teey motivation ak yàkkamti bokkul am motivation am farlu ne kut ko kut damay réussir dama bëgg a réussir kooku baax na waaye nga ne kut ko kut loolu dafa war a am kooku mooy yàkkamti dalay yàqal lim la yàqal moo ëpp lim la war a defaral waaw ndax boo yàkkamtee maanaam lu bari yoon bi nga war a aw ba réussir lu ci bari da nga koy réere bu fekkee ab projet ngay defar nga yàkkamti ko lu ci bari ci maanaam danger yi nga xam ne gàllankoor yi nga xam ne war ngaa dajeek moom ci projet bi doo ko xam waaye loo gën a jël temps rek gën a xam maanaam yan gàllankoor nga ci daje yan difficulté nga ci war a dajeek nga mën koo moytu bu baax a baax loo gën a jël temps ci waajal ko ak ci préparer ko waaye boo gaawantoo yooyu yëpp da nga koy réere de ce fait boo demee ba taxawal ko nag jafe-jafe yooyu yëpp ñëw songandoo la moo tax mooy waral ngay gis ñu bari di song ay projet mais affaire bi après day daanu yàkkamti moo koy waral kon Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon rek at-ta'anni min Allah wala ajalatu min ash-shaytan nee na tey ci yàlla la jógee waaye gaawantu ci seytaane la jógee kooku mën na bàyyi xel ñeenteel bi mooy moytu nit ñi nga xam ne dañoo négatif wala sixième bi mooy ñi nga xam ne dañoo négatif di moytu di toog ak ñoom wala di wax ak ñoom wala di leen dugal ci say mbir wala say projet kooku dañ lay yàqal dañ lay déstabiliser am na ñoo xam ne ay déstabilisateur lañ ay démotivateur lañ maanaam lépp loo leen wax ci loo war a song danañ fexe ba génn la ca danañ fexe ba yow dootoo amati sax envie pour def loolu te dañ ciy jublu nag ñoom dañuy mel ni ku lay laay biir wala ku lay conseiller fekk ñoom jubluwuñ ci loolu dëgg-dëgg mooy jéem laa yàqal parce que foog nañ ne xëy na boo ko amee xëy na dag leen di raw wala nangam wala waroo am luñ amul wala sax ñoom loola ñuy wax sax seen gëm-gëm la xëy na seen gëm-gëm la wala yërëm guñ la yërëm ci coono yañ ci nar a daj ak yooyu noonu yooyu yëpp nag su boobaa day def nit kooku di la wax loolu wala di la gëmloo loolu mu bokk ci ñi nga xam ne dañoo négatif kon kooku waxuñ la nga bàyyi ko waaye nga moytu di ko wax say projet wala say mébét wala say naal ndax du def lu dul jéem la cee génne kooku mat na bàyyi xel nit ñu nga xam ne dañoo négatif nag boo leen moytoo na ngay jege ñi nga xam ne dañoo positif ñi nga xam ne dañ lay motiver ñi nga xam ne gëm nañ say projet gëm nañ ne yow war ngaa mën a egg fu nekk waaye ku la gëmul koo xam ne maanaam daf la xeeb wala koo xam ne yaakaar na ne loo ko wax mu ne mënoo ko wala yooyu noonu kooku maanaam ku jara moytu la juróom-ñaareel bi mooy am objectif yoo xam ne leerul maanaam yow xamoo fi nga war a jëm dëgg bu la laajee nga ne man de bëgg naa nekk millionnaire waaw c'est bien mébét kooku mébét la wala bëgg naa nekk milliardaire wala bëgg naa am kër bëgg naa am oto waaye yan yoon ngay jaar pour am loolu mooy objectif yi leer yan plan ngay def pour mën a atteindre yooyu objectif am vision ci àdduna dafa am solo waaye boo amee vision tamit nga am ban plan ngay jaar nga xam ne chaque jour mu wóor la ne def nga jéego pour mën a egg fa nga jëm waaye boo toogee fi nga toog rek naan nangam laa bëgg wala nga bind say projet teg te defoo benn effort kooku yaakaar naa da nga yéex a egg fa nga jëm lool kooku mat na bàyyi xel kon juróom-ñaar yooyu lañ ñëwoon
ci suñuy gëstu ñu def ko indi ko ngir partager ko ak yéen waa suñuy mbokk suñuy internet ci chaîne bi di Leral Plus TV. kon ñu jaaraat ci rek bi ci njëkk mooy nouvelle technologie ak réseaux sociaux yi bokk na ci li nga xam ne daf ñuy tee avancé buñ koy jëfandikoo façon jëfandikoo boo xam ne bu négatif la. ñaareel bi mooy jeu vidéo yi jeu électronique yi yooyu noonu tamit baax na pour dalal sa xel wàññi coono, mais li bon kay mooy nga def mu nekk drogue ci yow foo tollu yaa ngi ci ba mu lay teree def say liggéey. ñetteel bi bu ci topp mooy wàllu tayal. Tayal bokk na ci li nga xam ne aussi li koy waral mooy nouvelle technologie yi ñuy jëfandikoo boo xam ne baaxul dana waral tayal bokk na ci li nga xam ne mooy gën a tax nit ki du avancer du jëm kanam. loo war a def di ko wàcc wala sax doo ko def wala nga naan jëru ko ak yooyu noonu mooy indi négligence ak lépp. bi ci topp mooy yàkkamti gaawantu, maanaam yàkkamti baaxul. Nit ki fooy teg sa tànk fu nekk rek war nga ko xam, dangaa war a mel ni kakataar nga xam ne moom bu yëkkatee tànk bi teg balaay tegaat dana xool fi mu war a aw yëpp. Kooku mat na bàyyi xel. bi ci topp mooy di ànd ak ay nit ñoo xam ne dañ négatif, ñi ñoo xam ne gëmuñ seen bopp wala dañ lay démotiver wala dañ lay déstabiliser wala dañ la xeeb wala dañ laa yërëm ba mu ëpp ba yow lépp loo leen wax duñ ci gis lu dul coono yaa ngi ca nar a sonn ñu yërëm la ci, wala ñoo xam ne sax dañ foog ne yow tu es incapable wala ñoo xam ne bëgguñu sax yow nga dem. ñoo ñëpp ay nit ñi négatif lañ, jar nañ moytu ci say projet ak yu mel noonu. bi ci topp mooy objectif yoo xam ne leerul yoo xamoo li nga bëgg exactement, bëgg naa nangam rek waaye defoo lu la ci jëmee tegoo say plan ak yooyu noonu. kooku dana tax nit ki du avancer du jëm kanam. biñ ubbee woon nag mooy wàllu chat, boobu dañ cee defoon vidéo spéciale ci signes yi nga xam ne mooy waral na yow chat daf la topp, waaye chat it dana tee avancer nit ci lu bëri. kon yow mi nga xam ne wóor na la ne chat moo la topp na nga ci jéem a jóg faj ko ngir nga mën a avancer. kon ñu foog ne vidéo bi neex na leen lool, ñuy ñaan ngeen ñu partager vidéo yi di ñu ci dimbale bu baax a baax. Wa billahi tawfiq, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.